lii nag da daan xew nag am na nag xew dal am na xewi waaye xew soo ko defee daal nga xam ne def nga ko rek damaa xam ni challenge si boo def rek ñëpp di ko def loolu moom mooy xew dëgg nag te loolu nag yaakaar na ne am na ñu fi jaaroon waaw Mouhamed Ndao Tyson jaaroon na fi waaw Balla Gaye Youssou Ndour voilà yaakaar naa ni bari nañu fi jaar daal ñoo xam ne moom xewoon nañ lool waaye fi mu toll ni moom Ousmane Sonko xew na lool waa ji parce que damay gis ni daal xale yeeg te man nag li ma jaaxal mooy xale yi daal ñoo ci ëpp daal lépp lu Ousmane Sonko di def daal xale yee ci ëpp lu ñuy def li Ousmane Sonko di def man daal loolu man daf ma jaaxal lool man nga xam ni yow boo constaté da ngay gis ni gone yi daal ndaw ñi moom ni ñu toppee Ousmane Sonko moom yéeme na daal man daal affaire boobu jaaxal na ma lool xëy na nag yéen ñi nga xam ne yéen ci commentaire yi bu ko defee rek ñu ngi leen di laaj lu waral loolu waaw ndax wax dëgg yàlla xew moom def na ko ndax ku xam xew xam ne xew moom am na ci réew mi am na ñu fi xewoon lool waaye tey jii de gis nga ko moo tax àdduna lépp am njàngat la rek ndax daanaka chaque jour rek àdduna liñ naan chaque jour bis bu yàlla sàkk rek àdduna bind bu tooy la saa su nekk chaque jour mën naa xëy bég loola waaye mën naa xëy mer loola wala mu jooy loola waaw mën naa xëy bég loola waaye mën naa xëy mer loola wala mu jooy loola moo tax àdduna chaque jour rek bind bu tooy la ndax damaa xam ni bu ñu agsee ci 21e siècle 2022 ndaw ñi ñëpp koo wax léegi rek ci affaire politique la lay wax te bu njëkk boo leen daan wax ci politique dañ lay wan ginnaaw naan la da ngaa am jot ak lu ne leen lay wax ndax jàpp na ni moom politiciens yi daanaka mën naa ne dañoo jàppoon ni maanaam daal